bismillah barke borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baal ak di leen baal ak ñaan suñu borom boolu ñu jégal di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg loo tànn ak wér ñu fas yéene dikkaate yéen ci seen naafila bés bi guddik ñaar fukkeel gi ak juróom-ñett ku ca julli ñeenti raaka bu ci ne nga tari ca Faatiha benn yoon wattiini juróomi yoon kaafiruuna juróomi yoon lixlaas juróomi yoon guddik ñaar fukkeel gi ak juróom-ñett ku ca julli ñeenti raaka bu ci ne nga tari ca Faatiha benn yoon wattiini juróomi yoon kaafiruuna juróomi yoon lixlaas juróomi yoon ku ko def bu noppee mu jégalu yàlla la ma man kon des na ko jégal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj yàlla nangu leen wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf